asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel kër gi di Géwal Noble TV ngeen baaxoo cee ànd ak Mass Faye Géwal Noble ndongal borom Daaru Saam tey nag mën na waxtaane lu am solo mën na waxtaane yàqu-yàqu jikko yi bu ñu waxee yàqu-yàqu jikko yi nag mu mel ni fi ne nii ci réew mi ak ci àddina lëmbe na yàqu-yàqu ci wàllu jikko mu mel ni li fi mag ñi bàyyi woon lu bari ndaw ñu doxalatuñ ko ci wàllu jikko ci wàllu ngor waaye bala ñu cee ñëw nag dañuy nuyu ak a ziare mbooleem ñuy bàyyi xel saa su nekk rek kër gi di Géwal Noble TV jël nuyoo bépp nag toog ko sunu ménagère Serigne Cheikh Diop di ñaanal bu baax ñi jiitu yàlla saa borom yërëm leen ñi caabi féete ginnaaw yàlla saa borom génn leen ñi ne la hôpital yàlla saa borom wéral seen bopp ci barke borom Daaru Saam di ñaanal baax sunu wàjjuru góor yàlla ko yàlla saa borom yokki ay leer sunu wàjjuru jigéen yàlla fi yàlla yàggal ba mu fekkee suñu njariñ mbokk yi ànd ak seen bi di Géwal Noble TV ki ne ci kàddu gi mooy Mass Faye Géwal Noble tey mën na waxtaane nag yàqu-yàqu jikko yi mbokk yi mu nekk loo xam ni war nañ di indi ab seetlu mbokk yi mu nekk loo xam ne war nañ di indi ab taxaw mu mel ni léegi jikko yi yàqu-yàqu yi bari na mu mel ni ñoo ngi nekk nag ci àqaru samaan ci mujjug jamono loola waral mbokk yi est-ce que nag waruñoo taxawluwaat seetluwaat jikko yi seetluwaat ànd yi seetluwaat suñu doxalin seetluwaat suñu jàppante waaye seetluwaat suñu ngor mbokk yi léegi alal sonal na nit ñi mbokk yi léegi alal tax na ku nekk yaa ngi jaay sa ngor mbokk yi léegi alal tax na mbokk yi àndatun mbokk yi léegi alal tax na kër yi tas loolu lépp nag li ko waral nag mooy yàq-yàq jikko yi fi nekkoon bëri na ndaw ñoo xamante ni dañoo jël seeni jikko lépp yàq ko ngir àddina te mbokk yi léegi àddina jërut yenn yi ndax du luy sax loolu waral war na noo mat saytuwaat suñu jikko saytuwaat suñu doxalin saytuwaat suñuy jëf mbokk yi ana ngor gi fi mag ñi bàyyi woon mbokk yi ana jom ji fi mag ñi bàyyi woon mbokk yi ana fulla ji fi mag ñi bàyyi woon mbokk yi ana ànd bu rafet bi fi mag ñi bàyyi woon loolu lépp naax saay na ndax ndaw yi léegi ni ma leen ko waxee rek bëri na ndaw ñoo xam si nii seen lépp dañ koo jël teg ko ci àddina yaakaar ne àddina day wéy loolu lépp nag li ko waral mu ngi ci famille ndax léegi yàlla dogal na ni boo nekkee sax ci famille te yoroo kenn du la képpe kenn du la bàyyi xel lu xew yaa koy mujj a yëg te loolu lépp bokk na ci jikko yu yàqu mbokk yi léegi nit ñi jiital nañ àddina mbokk yi léegi nit ñi jiital nañ alal waaye man est-ce que xam ngeen ni nag alal yooyu ñu jiital day nekkul liy wéy ba tax na saa su nekk rek nañu delloo si waat suñu xol ak suñu xel mbokk yi léegi yàq-yàq jikko yi tax na mag ñi mag ak rakk àndatun li ko waral mooy yàq-yàq jikko bi li ci ëpp nag mooy ci wàllu jigéen ñi wàllu soxna yi bu njëkk ne mag ñi dan daan yebe seen doom naa leen bu leen demee da ngeen fa seey da ngeen fa sëy bu leen seeti waaye léegi ndaw ñu bari seen jikko yàqu na ba tax na kër gu dugg dana yàq la fa xew yàq ànd ba fa nekkoon yàq xaritooga yàq bendooga te loolu lu mat a daw la kon rek waaye nañu yar sunu njaboot ci jikko ju rafet nañu yar sunu njaboot ci mat gu baax nañu yar ci sunu njaboot ci fulla ak ci fayda waaye teete ko ci jikko yu lislaam jikkoy diine mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la bari na kër yi tas de li ko tas leen ndong la li ko tas mu ngi ci biir kër yi te li ko waral leen ndong la mooy jikko yu yàqu jikko yu àndul te mag ñi day àndewun woon noonu daan ànd ci ngor daan ànd ci fulla waaye daan ànd ci dëgg waaye mel na ne léegi nit sax boo bëggee xam ayibam mën ngaa seeti mbokkam ndax da nga gis dugg ci oto yi wala nga toog ci gàllam place yi gis nit di yàq mbokkam ba sa yaram sax day daw kon lii laa leen indiloon ci première pàcc bi ci wàllu jikko nan seetluwaat suñu jikko yi
nan teetawaat suñ jikko yi nan xoolaat fa mag ñi jaar fa ana ngor ga ak fulla ga ak fayda ga ñu jéem a roy mag ñu baax ñi loolu bu ñu ko defee daal jàmm rek la ñuy am ci àddina.